Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi nga xamanteni yeen ñi top ci jangal ma TV ñu ngi amane bekté di ñëwaat ak yeen ci benen dars ci leçon yi nga xamni dañ leen koy défal pour ñi nga xamni dañoo bëgg mëna lire arab. Xam ngeen ni leçon yi wessu gis nañ lettre yu bari bari muy arab yu bari bari ci 28 lettres yi nga xamni ñoo composé langue arab ak ay baat yo xamni dañ ko ci composé kon dañuy wéyal rek li dess ci lettre yi insha Allah ta'ala bari wut bu jéxé rek yaakar nañ ni képp ku ko jéxal insha Allah di nga am ak ubbiku ba mëna lire arab man ko liral sa bop mëna lire téré bi manam alquran man ko defal sa bop ni won ci li nga xamanteni moy voyelle longue yi muy baat yi nga xamni ñom lañuy xëc ci comme a mu ñu xëc ci ko mu jox la a muy bu nekké voyelle longue bi ak i mom tamit bu nekké voyelle longue manam buñ ko xëccé mu nekk i ak tamit li nga xamni moy u bu fekkenté dañ ko xëcc mu nekk u kon yoy la li nga xamanteni ni tamit moy fi ñi doublé masque yi di am an ak fi nga xamanteni fi lañuy amé in ak fi nga xamni fi lañuy amé un kon loolu lañuy jàng insha allah taala ñu andi leen ci yeneen ñaari yeneen lettre ci lettre yi nga xamanteni moom lañu jàng gut bu ko defee fas yéene ko faram fàcce gis nga tey dañuy jël xarfu saad muy lettre boobu nga xamanteni moom lañu fas yéene jàng tey gis nga bu dee so bu fekkee dañ ko xëcc maanaam bu nekkee voyelle longue da ngay am so buñ ci defee voyelle longue da ngay am so bu dee si tamit noonu bu fekkee dañ ko xëcc da ngay am si bu dee su moom tamit da ngay am su bu fekkee ni itam moom sod dañoo doublé masque bi so bi daf lay jox sond si moom tam buñ ko doublé yokk ci ànd maanaam daf lay jox sin su moom tamit buñ ko doublé yokk ci ànd daf lay jox sun yooyu nag comme nañ koy baaxoo waxee dañuy nekk toujours ci jeexintalu baat beneen lettre tamit muy bod bod moom tamit gis nga do daf lay jox do ci voyelle longue bi maanaam bu xëccee di moom tamit daf lay jox di ci voyelle longue bi buñ ko xëccee du moom tamit daf lay jox du bu fekkee dañ ko ci bu dee dañ ko doublé yokk ci ànd moom tamit daf lay jox do daf lay jox don di moom tamit daf lay jox din du moom tamit daf lay jox dun gis nga même système bi la ci mbooleem lettre yi nga xamante ni moom la ñu am ci langue arab bi ba tey buñ ñëwaatee ci beneen lettre muy to moom tamit gis nga to mooy voyelle courte bi buñ ko xëccee nag mu nekk voyelle longue mu jox la to ti moom tamit gis nga buñ ko xëccee daf lay jox ti mooy bu nekkee voyelle longue tu moom tamit gis nga daf lay jox tu bu ko defee bu fekkente ni tamit dañ koo doublé masque bi muy tanwin ko maanaam ñu def ci yokk ci ànd to bi daf lay jox ton ti moom tamit daf lay jox tin tu moom tamit gis nga daf lay jox tun beneen lettre bi ñuy gisaat tey muy za gis nga za mooy lettre xarfu za moom tamit gis nga za bi daf lay jox za ci voyelle longue bi maanaam buñ ko xëccee da lay jox za zi moom tamit zi gis nga daf lay jox zi moom buñ ko defee voyelle longue zu moom tamit gis nga daf lay jox zu bu ko defee fi tamit buñ ko tanwinee maanaam buñ ci yokkee ànd gis nga da ngay gis va da lay jox van zi daf lay jox zin zu daf lay jox zun gis nga kon seetlu nga ni même système bi la ci lettre yëpp daanaka boo xasee comprendre benn lettre rek ci système bi da ngay xam ni ngi koy defee ci yeneen yëpp waaw bu ko defee nag dañ leen di andil ay baat yoo xam ne dañ koy composé ci lenn ci lettre yi nga xamante ni maanaam lenn ci xaraf yi nga xam ni jàng nañ ko ci darsu tay bi
batay fi buñ la andi le kho mom tamit jangon nañ ko ci leçon yi wessu fi mom tamit jang nañ ko ci leçon yi wessu don don jang nañ ko ci leçon tay bi lolou soko bolé daf lay jox khafi dun khafi dun khafi dun tabarakallah lolou lay jox bu ko rey fi ñu ani lamu ha fi zun zun gis nga momenti bi jox gis nga ko ci leçon tay bi lolou soko bolé daf lay jox muhafizun muhafizun la lay jox muhafizun fi ñu andi la ya ta wa gis nga wa jang nga ko tay ha ru jang nga ko ci leçon yi wessu na ban bok boko je gisé daf lay jox yatazahruna yatazahruna non la lay jox batay fi buñ la an laté benen baat muy ma ma ar su nga jang nga ko legi ci leçon bi sun sun non tamit jang nga ko lolou soko bolé lim lay jox moy mar su sun lay jox fini indi la ma ba ri bun gis nga ma ba ri bun lolou soko bolé bat bi la lay jox ma ba ri bun ma ba ri bun ma ba ri bun